ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal yéen ñi safoo seen kër gii di Sen Production ñu fas yéene leen andil histoire bu am solo muy histoire jirim. histoire bi nag jàngale gu rëy moo ci nekk ngir nga mën a comprendre jàngale bi dëgg-dëgg faaw nga topp épisode yi ba mu jeex tàkk comme niñ leen ko waxee woon ci histoire bi passé faaw ngeen topp épisode yi ba ci épisode fin bi su boobaa njàngale gi dana gën a am solo ci yéen te itam di ngeen ci mën a jàngee lu bare incha allah. ci noonu nag dafa amoon benn famille bu nekkoon doon dund ci benn dëkk bu mag bu nekk ca Bawal. dëkk bu mag bu nekk ca Bawal dafa amoon famille boo xam ne dañoo nekkoon doon dund ca dëkk booba. famille boobu papa la ak doomam bu góor di taawam ak ñaari doomam yu jigéen. moom góor googu nekkoon na ku sonnoon ci njabootam nekkoon itam ku bëgg njaboot nekkoon itam ku jàmbaare woon koo xam ne ba muy gën a nekk waxambaane di man doomam yi nekk lu ndaw daf doon góorgóorlu di sonn ci ñoom lool bëgg njaboot lool nag ndeysaan. ba sunu borom dogal caatam mi nga xam ne mooy ñetteelu doomam mooy doomam bu jigéen bi nga xamee ne ci lay juddu ci la way juróom bu jigéen ñàkk bakkanam. maanaam ñetteel bi doomam bi nga xamee ne ci lay juddu ci la yaayam ñàkk bakkanam nga xam ne léegi soxnaam génn àdduna ca jamono yu yàgg ba léegi xale yi màgg nañ. xale yi nag seen baay sonn na ci ñoom lool taxaw leen ak lenn ci ay mbokkam waaye jamono di dox ba mbokk yi gën a jëm mag ñu bari ci mag ñi di wàññeeku di wuy ji seen borom xale yi itam di gën a màgg. borom kër gi itam mënalul boppam lu bari waaye taawam bu góor bi dafa sonn lool ci njàngam mi ngir bëgg a réussir mën a dimbale papaam. ñaari rakkam yi jigéen itam dañuy dem ci marché bi di jaay lépp loo xam ne faraatu nañ ko ci am njaay ñu andi ko ci kër gi. ñoom jànguñu waaye ki nga xam ne moom mooy taawu kër gi di moor moom dafay jàng. jamono yooyu moor moo ngi am 2 fukki at ak juróom benn maanaam 26 ans. moor moomu nag mooy taawu kër gi jamono yooyu moo ngi doon jàng ba nekk université nekk nag ku jàmbaare lool ci njàng mi waaye ndeysaan jamono jàpp ko lool nag bariwul moyen ndax papaam mënatul. ñaari rakkam yu jigéen ñooy liggéey di dugal ci kër gi moom moor taluta am soxna talul dara ndax moo ngi bëgg bourse bi ñu koy fay ci université bi tuuti la ciy dundee li ci des daf koy yónnee baayam ngir ñu def ko ci kër gi. nekkoon itam ku sonnoon lool ci wayjuram ak ay rakkam ndax dañoo teel a ñàkk seen wayjuru jigéen. ci noonu nag la moor nekkee ca université bi di góorgóorlu ca université bu Bambey boobu xamante woon na fa ak benn xale bu jigéen boo xam ne ca koñ boobu la dëkkoon ca koñu université ba la dëkkoon. xale bu jigéen boobu moo ngi tuddoon Marème nekkoon xale boo xam ne moom itam jamono yooyu moo ngi am 2 fukki at ak ñett maanaam 23 ans kon moor moo ko mag. waaye moor ak xale bu jigéen boobu di Marème dañoo nekkoon ay xarit lool ndeysaan ndax Marème yaayam daf doon jaay ci wetu université bi di jaay li nga xam ne mooy restaurant ay lekk ak yu mel noonu. bi yaayam génnee àdduna nag jamono yooyu ak léegi war na mat 2 at bi xale bi am 23 ans ak bi yaayam di génn àdduna mat na 2 at waaye am na 2 mag yu góor magam yu góor yi nag dañoo tukki bitim réew waaye taxul nag seen njariñ bari maanaam ay nit lañ yoo xam ne bari wuñu njariñ. ñoom ña nga bitim réew di liggéey te seen baay moo leen lijjantil ba ñu am ay këyit am visa mën a dem bitim réew. ku jigéen ki moom mu ngi ci dëkk bi di liggéey di jàppale baayam. njariñ gi mu amul baayam ñu nekk bitim réew sax amaluñ ko seen baay ndax ñoom ba ñu nekkee foofa daanaka ci seen bopp rek lañ nekk maanaam di solo ko summeeku ak di photo ak di def vidéo jugal ci internet bi taluñu dara. ñoom daal àdduna lañ bëgg ak seen bopp nekk ji bëgganteeg ay xale yu jigéen nekk ci lu leen neex daal. léeg-léeg bu ñu yónnee seen baay balaa ñu ko yónneewaat day yàgg lool ndax ñoom këyit bu leen may ñu mën a ñibbisiwaat ci réew mi lañ amagul. loolu lañuy layee jamono bu nekk waaye seen baay moom dafa nekk koo xam ne kilifa la goo xam ne su xasee ba def devoiram li ci des day toog bàyyi ko ci loxo yàlla. ba tax na doomam bu jigéen boobu di Marème moo nekkoon xaritam ndax Marème moom restaurant yaayam bi la yor di ci liggéey waaye di jàppale baayam soxlawul dara moom xale bu jigéen boobu lu am rek baayam la koy jox. ndeysaan nekkoon ko jàmbaare waaye nag dafa xaritoo ak ki nga xam ne mooy moor mi nga xam ne moom itam ma nga jógee ca dëkk bu mag bu nekk Bawal
ñëw ci université bi di jàng. Mor moomu diir bu ne ci université ba amu fa mbokk xamu fa kenn ca Bambey waaye xale bu jigéen boobu nga xam ne moom mooy Marème mooy léppam. jamono boo xamee ne jël na ay kuuram ba noppi bu génnee day yàkkamti génn ba dem ci ki nga xam ne mooy Marème ndax ci moom lay añee fa lay reeree fa lay ndékkee. maanaam ration bi nga xam ne moom la leen waa université bi di jox sax des fois du ci jëfandiku ndax des fois nam ko bëggee du ko mën a amee noonu ndax ñu bari ci université bi dañuy jànkoonte ay quelques jafe-jafe ba tax dañuy génn dem di jënd luñ lekk waaye moom Mor day préféré dem ci restaurant ndaw soosu jënd fa li nga xam ne moom lay xewloo. ndaw soosu daal nekkoon na xaritam lool. ñoom ñaar nekkoon nañ ay complice lool jamono bu nekk ku ci am problème ci ñoom ñaar ci sa wàllu dund maanaam moom ndaw si su amee lu ko naqari ci ay frère am yooyu nekk bitim réew wala ci wàllu wér-gu-yaram wala ci mbiru boppam day yàkkamti Mor ñëw ba mu waxtaan ci ak moom Mor jox ko ci xalaat. ni ko noonu itam moom ndaw si am njàngam soriwul ndax jàngoon na ba war a dem université waaye bi nga xamee ne waajuram bu jigéen maanaam yaayam génn àdduna mu yërëm papaam loolu taxoon na mu décidé des ci kër gi di liggéey. restaurant bi yaayam yoroon ci buntu kër gi muy benn cantine mu yor ko di ko gérer ngir lu mu ci am dimbale papaam ngir itam papaam jëm na mag te ay soxlaam day bëri comme soxla bu papaam am rek mu taxaw ci loolu ba tax na am njàngam dafa mujj yàqu. waaye teewul Mor moo koy dimbale lu bari ci ay cours ak yu bari yoo xam ne daf koy soxla ci wàllu jàng. ni ko noonu itam ndaw si dafay jàppale Mor ndax macha allah restaurant bi sunu borom dimbale woon na ko ci clients yi daan ñëw bu baax mu ciy génn di ci faj ay soxlaam yépp ba daan na ci dimbale Mor ci ay weccat yu sew sewaan yi Mor di soxla jamono boo xamee ne fayaguñ leen seen bourse. ni ki noonu itam jamono boo xamee ne Mor a ngi dellu ca dëkk ba événement jot na wala loo xam ne day soxla dellu ci ay mbokkam léeg-léeg ndaw si day génn 2 junne wala 3 junne jox ko ne ko maa la ko jàppale boo demee joxal ma ko say wayjur. ndeysaan Mor ki ko gënal ci àdduna ginnaaw ay wayjuram ak sëram mooy Marème ndax mooy nit ki gën a baax ci moom xaritam dëgg-dëgg waaye nit ki noonu itam Marème Mor mooy nit bi nga xam ne moom la gën a bëgg ci àdduna ndax mooy xaritam. seen xaritoo gi yéeme woon na lool te ñëpp ñoo xam ne dëkkoon nañ ca koñ boobu xamoon nañ ne ñaar ñii ay xarit lañu. ndeysaan noonu lañ wéyalee seen nekkin ki nga xam ne nag moom mooy rakkam yu jigéen yooyu kenn ki moo ngi tuddoon Faatu kenn ki moo ngi tudd Ndey. Faatu mooy ku mag ki Ndey mooy ku ndaw ki. buñ demee ca marché ba jaay ba nga xam ne njaay mi demeetul noonu dëkk bi dëgër na tey dara nekkul ci kër gi dañuy woo ki nga xam ne mooy Mor. Mor itam su gisee ne fayaguñ ko bursoom te cours yi muy faral di def di ci am ay wekketam amu ko amul lu mu ci fayeeku maanaam dëkk bi dëgër na ci moom day dem ci xaritam boobu di Marème danaan ko loo soxla rek bul ma rus ñëwal nga wax ma. su ko defee Marème day yëkkati junne wala lu tegal wala 2 junne sax jox ko mu dem envoyé ko ay wayjuram maanaam envoyé ko ay sëram ngir ñu mën koo def ci kër gi. ndeysaan moom Marème moom nekk ku baax nekkit ko jàmbaare lool ku nangoo sonn nangoo liggéey melul ni ay moroomam xale yu jigéen yi nga xam ne solo ko summeeku rek lañu gëm moom bokkul ci ñooñu dafa bokk ci catégorie xale jigéen yi nga xam ne ñafee liggéey ngir seen bopp rek lañu gëm. ndeysaan Marème moomu bi mu nekkee ci loolu xaritam boobu jamono bu nekk rek dafay ñëw ci moom itam léeg-léeg mu dem xool situation ci chambre am ci université bi ngir su manqué dara lu mel ni ay yëre yu tilim wala mbàjj gu mu war a sàngoo wala lenn li nga xam ne mën na ko cee jàppale en tant que jigéen en tant que xaritam daf ko ciy jàppale. seen nekkin daal nekkoon na nekkin wu neex woo xam ne jàmm la woon te itam ki nga xam ne nag moom mooy Mor nekkinam ca Bambey ca université ba su neexee ginnaaw yàlla Marème la ba tax na lu bari daan na ci waxtaan ak baayam da ci waxtaan itam ak ñaari sëram yooyu ñoom ñaari sëram yooyu ak baayu ki nga xam ne mooy Mor yàkkamti woon nañ loolu gis Marème ndax dégg-dégg bu rafet bi ñu am ci moom ak jàppale bi nga xam ne moo ngi koy jàppale seen mbokk moomu di seenub càmmeñ di Mor. niki noonu itam paa bi am na yàkkamti lool ak bëgg-bëgg ngir gis ki nga xam ne mooy Marème ci jàppale gi muy jàppale doomam. ndeysaan jamono boo xamee ne Mor ñëw na ci kër gi lu mel ni événement wala xew-xew wala yu mel noonu wala sax jamono yu férière nga xam ne jànguñu université bi dafa tëj maanaam kenn jàngul su Mor ñëwee ci kër gi waxtaanam lu bari dafay tudd ki nga xam ne mooy Marème. ndeysaan ñoom daal xam nañ ni Marème daal xaritu Mor dëgg la
ba tax na sax ki nga xam ne muy faatu muy sëram bi nga xam ne maanaam rakkam bu jigéen bi nga xam ne moo ci gën a nekk mag daf daan wax Mor lu bari naan ko waaw yow fi mu toll nii léegi nga am fanweeri at man gis naa ne toll nga ci war a am soxna waaw lan moo tax Marème mii doo jéem a wax ak moom boog jëm ko cokkaas ci wàllu soxna ndax kii kat boo ko amee am jabar ju baax de. ñoom bëggoon nañ lool Mor takk Marème andi ko ci kër gi ndeysaan waaye Mor jamono mu nekk buñ ko waxee loolu dafay dal seen kaw maanaam day mel ni ku mer daal naan leen bu leen waxati loolu yéen du ngeen di jaawale ñu bëggante ak xarit li tax xarit góor ak jigéen kenn mënu nangootu ko te Marème mii lii nga xam ne moo tax sama diggante ak moom ci xaritoo bu ngeen ci dugalee mbir mi rek yàq ko waaye boobu moom Mor li muy wax gëmu ci dara xol bi Marème képp moo ci nekk dafa bëgg Marème lool am ci moom cofeel ndax xaritoo gi bu mu demee ba yàgg rek ci la mbëggeel dugg waaye moom Mor bëggul xaritoo gi yàqu ba tax na nangu tax Marème dara waaye ndekete moom itam li Mor di yëg moom la Marème di yëg Marème itam am na cofeel gu rëy ci Mor ba tax na jamono bu Mor demee seen kër dafay nekk di ko xalaat rek niki Mor itam te kenn ci ñoom ñaar ñëwul a wax moroomam li xew ndax xaritoo gi yàgg lool ci seen diggante ak njàppalante gi yàgg lool ci seen diggante ndeysaan jamono boo xamee itam Mor ñibbisi na ci université bi ba nekk ci njàng mi bu gisee ne ki nga xam ne mooy Marème xëysiwul maanaam liggéeyul tey dafay gaawante dem seen kër laaj papaam lu xew mu ne ko sa jigéen bi de dafa xawoon jagadi maanaam yaram bi mooy métti nga xam ne Mor moo koy mujj taxaw jang-jangee ko yóbbu ko hôpital sonn ci moom lool mel ni daal frère lam na mu mbokkal ndeg baay li mu koy jëriñ frère ram yi ñàkk njëriñ ya nekk bitim réew sax duñ ko jëriñ loolu nag taxoon na paa bi itam am cofeel ci Mor lool papaay Marème ba taxoon na moom itam bëgg-bëggam nekkoon na Mor mii may ko doomam ji di Marème mu yor ko ndax xam na ne mag la te ëllëg dafi jugee te doomam ji di Marème doom ju baax la ju sonn ci moom la kon lu baax la war a am te am lu baax mooy nga am koo xam ne doomu jullit la te jàng na te yar nañ ko te itam bëgg na la te gis na ne Mor ku bëgg Marème la kon sa doom boo ko bëggee doo xool ko am alal déedéet doo xool ko am alal da ngay xool ki nga jàpp ne moo gën ci moom te mën na ko yor bu rafet nga yéene ko waaye soo xoolee ko am alal day mel ni bëggoo sa doom da nga ko bëgg a wanteer wala da ngaa bëgg a commerce ci kawam loolu taxoon na paa bi nag yéene woon Mor lool Marème waaye gis na ne ñoom ñaar xaritoo la ñuy dund bëggu cee wax lenn luy ñuru wàllum sëy ba xaritoo gi di yàqu taxoon na ñoom ñu xawoon cee neutre li dal papay Marème moo dal papay Mor kon dara doxul seen diggante ngir sëy bañ a am lu dul rek ki nga xam ne mooy Marème ak Mor ñoom ñaar kersa gi ne seen diggante dañ ba ku nekk xam position moroomam ñu mën a dox loolu ba sëy bi am ki nga xam ne mooy Mor itam ku jàmbaare la yaafusul ndax bis yi nga xam ne jàngul dafay dem di def ambulant ngoon gi mu di dem def ay cours de soir maanaam di jàngal ay nit di leen fekk seen kër di leen jàngal ñu koy fay par weer mu boole ko bourse bi muy am ndeysaan ci noonu itam Marème itam gis ne Mor mii de bu ko amee comme borom kër dina am ku baax ndax itam bëgg na ko te gis na ci moom jikko yu rafet te itam nag ñoom ñaar suñu àndee jàppal ma jàppale doon kenn du nangoo bàyyee moroomam te bu boobaa kër gi dana neex lool ci noonu nag la ku nekk ci ñoom ñaar am yéene li nga xam ne mooy projet mariage dox seen diggante waaye kenn ñemewu koo wax moroomam noonu la seeni sœur maanaam Mor ay sœuram noonu lañ ko bëggee waaye dañoo jàpp ne Mor bëggul ndaw si xarit la ko jàppee naka noonu itam seen papa yi noonu la ñu bëggee loolu benn jamono Mor nekk seen kër nga xam ne nekkul université maanaam jàngul benn bis ki nga xam ne moom mooy Marème woo ko téléphone ñuy waxtaan bi ñuy waxtaan nag jamono yooyu Mor a ngi kontaan lool ni mu tëddee ci lal bi jaaxaan delloo bunt bi jàpp ne kenn nekkul ci néeg bi muy waxtaan ak xale bu jigéen bi ñu waxtaan ci ay sujet yu bari nga xam ne ku dégg ni ñuy waxtaanee xam ne kii dafa am cofeel ci ki muy waxal te ñi mu ko wax bi mu waxee noonu jël temps bëggul waxtaan bi jeex ba ni nga xamee ne yàgg na lool bi mu paree nag ba coupé téléphone bi teg ko noonu tëdd daal di wax ne cey man de xale bii xaw ma nan laay def rek ba wax ko sama cofeel ci moom su ma amul soxna ba heure bii ginnaaw yàlla moom la ndax moom su ma ko takkul du ma sëy kenn ndax mooy jigéen ji gën ci man te ñàkk xam mbëggeelam ci man rek moo tee ma wax ko li am ndax bëgguma sama xaritoo ak moom yàqu waaye ndeke bi muy wax loolu rakkam bu jigéen boobu di faatu moo ngi leen doon dégg ndax rakkam bu jigéen boobu di faatu dafa dugg ci néeg bi
jamono boo xamee ne Mor dafa delloo bunt bi te tëju ko tëdd wan bunt bi ginnaaw. Fatou nag dafa tàmm di dugg di dox nànk ndax bëggul di déranger Mor fekk ko muy nelaw waaye bi muy dugg tombeek Mor di wax loolu noonu nag mu daal di muuñ daal di ree nànk génnaat daal di ne kon Mor li muy wax ñun ñëpp day sóob rek waaye moom bëgg na Marème. noonu nag la xale bu jigéen bi daal di jël téléphone am gaawantu rek daal di woo Marème bi mu ko woowee nag Marème daal di koy décrocher mu ne ko na nga def sama rakk ji mbaa yaa ngi ci jàmm noonu Marème jàmm sant ak moom mu ne ko rek dafa am nouvelle moo la bëgg a wax ndax sa xarit bii di Mor dalaa waxul li xew waaye daf laa bëgg maanaam dafa am cofeel ci yow te bëgg na nga nekk soxnaam. bi mu waxee loolu rek Marème dafa daal di coupé cey Fatou mii xale bu jigéen bu pànk la. fii nag la ñuy yemale épisode 1 bi ñu jox leen dig daje épisode 2 ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.